aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar laaj bi nga laaj na nga ni dangaa mës a dégg ci sunu benn waxtaan ñuy wax ba tuddoon ñett ñi nga xamante ne ñu ëpp ci ñoom duñu jëriñu ñett ñooñu na nga bëgg ñu leeralaat la ñett ñooñu ñan lañ ak lan moo indi seen ñàkkum jëriñu. waaw loolu ñi nga xamante ne ñooy suufiyanke yi ñoo wax loolu bind ko it ci seeni téere ñu ni ñett ñi ñu ëpp ci ñoom duñu jëriñu seen dund day mujj nekk ci pertange. ka njëkk ci ñett ñooñu mooy doomu sëriñ bi, ñaareel ba mooy soxnay sëriñ bi, ñetteel ba mooy surga bi nga xamante ne moom moo nekk ak sëriñ ba. kooku nga xam ne doomu sëriñ bi lan lu tax du njëriñu mooy nit ñi cër taalibe yi cër bi nga xam ne moom lañ jox waajuram di ko màggal cër googu dañ ko koy jox bu ko defee ci ndawam dañ koy nuyu di ko ziyaar di barkeelu ci moom lu mu sàkku ci taalibe yi tamit taalibe yi indi ko di ko topp ci bëgg-bëggam di fon loxoom di ko yëkkati di ko teg seen kaw fu ñu demit ñu jiital ko. loolu dina tax ba kooku bu ko yàlla dimbaliwul mu am ak yëg-yëg boo xam ne moom lay yëg ci boppam jàpp ni kat ñi moom moo leen gën moom moo leen raw yegg na fu mag ñi yegg. bu boobaa xubbu riyaasa dugg ci moom mooy bëgg ak njiit bu ko defee na cër bi nga xam ne moom la waroon jox nit ñu baax ñi mag ñi du leen ko jox def leen topp di dépassé wu di def loo xamante ne dëppoowul ak njàngale bi nga xamante ne moom dafa ay magam bàyyoon. bu boobaa na loolu dina ko sànk ba ak moroomam bu jugee fële ñëw topp waajuram kooku dina jëriñu ci waajuram lu bari te bàyyi ko foofu moom du jëriñu. ñaareel ba mooy soxnay sëriñ bi moom dafay jàpp ni kat kii kat jëkkëram la rek borom këram la li mu koy soxloo noonu la koy soxlaa. bu boobaa doosul mën a xool ci moom bëtum wilaaye wala bëtum jagleel bi nga xam ne boromam subhaanahu wa taala jox na ko ba tax tarbiya bi nga xam war na dox ci digganteem ak moom cër gi nga xam ne moom la ko war a jox du ko jox. bu boobaa bu waxee mu tontu ko bu ko digalee bu ko neexee mu def bañ a def comme ni ñu koy gisee ci yenn soxna yi ba tax na loolu dina ko xañ ba du jëriñu ci sëriñ boobu nga xamante ne doomu aadama yi ñu ngi bàyyeekoo fu nekk di jëriñu ci moom. waaye na bu xoolee borom këramam ci bëtum wilaaye xool ko ci bëtum jagleel bu boobaa dina jëriñu ëpp ñëpp ndax moom moo ko gën a jege ñëpp moo dëkk ak moom nekk ak moom guddi ak bëccëg comme na mu doxee woon ci diggante Lalla Aïcha ak Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti nga xam ni jëriñoo na ci moom bu baax a baax ba am tur boobu nga xamante moom lañ tuddee cheikhatu mu doon tur boo xamante ne deesu ko miin ci langum arab ñu koy dëppale ak jigéen. ñetteel ba mooy xaadim bi mooy mindaan gi wala surga bi nga xamante ne moom mooy nekk ak sëriñ bi kooku tamit yenn saay na lu ëpp ci moom it dafay perte ndax li koy waral moom comme moom day dëkk ak sëriñ bi di gis ay mbiram di bokk di ko gis muy lekk muy naan wala muy bokk ak moom di lekk di naan mu koy gis muy kontaan di mbég loolu dina tax ba moom da su ko xoolee ci bëtu nitu yàlla waaye da koy xoolee ne bëtum doomu aadama la rek comme ak moom bu ko defee mu xañ ko ak njëriñu ci moom. waaye ne bu ko xoolee bëtu wilaaye màggal ko respecté ko jox ko cër bu boobaa moom it dina jëriñu lu ëpp keneen ku mu jëriñ. moo tax nitu yàlla yi ni nañu topp sëriñ yi te dëggal leen ndax sunu njëriñ la. imaamu Junaydi nee na tasdiqu bi ilmina hada wilaya mu ni dëgg buñ leen di dëggal ñoom seen xam-xam rek loolu wilaaya la. Abu Yazid al Bastami wax na lu mel noonu nee na képp ku ngeen gis mu daal di gëm sëriñ si gëm seeni wax nee na ngeen sàkku ci moom ak ñaan ndax ñaanam yàlla da koy nangu. te néew na ñu gis na comme niñ ko waxee ñii ñu jëriñu ci sëriñ si mooy waa këram ya wala doomam ya wala mbokk yi nga xamante ne jege nañ ko lool ndax dëxëñu jëmm doomu aadama ba yàlla dëxëñ ci moom loolu lañ koy xoolee waaye duñ ko xoolee la nga xamante ne mooy bëtu baatin bi nga xamante ne moom la sunu borom subhanahu wa taala def ci moom. moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ni ci xadisu qudsi ni ay waliyam moom mu ngi si keppaare moom moo leen làq bu mu leen làq du dara lu dafa def ci ñoom li nga xamante ne moom lay doomu aadama di yittewoo nga xam ne day soxla lekk day soxla naan day mer day kontaan day nelaw ba tax na nit ki nga xam ne amul basira ku dafay gisee kooku ak boppam ba du ko jox cër bi nga xamante ne ak njagleel bi nga xam ne moom la ko sunu borom bi subhanahu wa taala te boobaa loolu dafay perte comme nu mu doxee woon ñi nga xamante ne ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ doon wax
wama jaal alquran wax ba ñu jógee di tontu yonent yi naan kii ar rasul la yonent boo xamante ne ma li hada rasul lan moo dal yonent bi ki nga xamante ne dafay lekk comme nu ñuy lekkee di naan di dox ci biir marché ma li hada rasul yakulu taama wa yamshi fi l aswaq waaw alquran na wax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit wax na ci xadis ni leen man kat nit la damay mer comme nu nga ni mere yàlla waxaat ci alquran wa ma jaalnaahum jasadan laa yakuluuna taama defuñu leen ay jëmm yoo xamante ne duñu lekk comme na képp koo xam ne xool na ak sëriñ ci bëtub màggal ci bëtub tarbiya muy doom wala soxna wala mindaan ba boobaa dina jëriñu waaye ne bu ko xoolee ni diw mi kat doomu diw la dafay lekk damay lekk dafay naan damay naan dafay nelaw damay nel bu boobaa na dundam yëpp mën na koo am ci wetu sëriñ ba te du jëriñu yàlla nañu yàlla muccal ci mel ni yool wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.